أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين وزكيل بي وافتح ربي ليا فتحا مبينا لا يرى لمثليا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki famille Massamba Walo ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. bu ñu waxee nag famille Massamba Walo mooy ma seer ma naar ba ca maam ma naar ma gàddaay woon Jolof ànd ak maam Demba ñëw ci réew mi ba tey jii seenu nekk gën fee yaatu ñoom fi njaboot fa fi toog kon macha allah ñu ngi nuyu ñëpp ci turu famille Lo ma seer ak ma naar di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo toog ci jotaay bi di leen beral ay nuyoo di wax ne yàlla na leen yàlla defal tawféex yàlla na leen ak mbokk fay ndax déplacement bi rëy na distance yi sori na waaye kenn yëgu ko ngir yàlla ak mbokk te ak mbokk jar na ko, jar na it lu ko ëpp. kon yéen ñëpp ñu ngi leen di sargal di leen ziare moo xam ku jógee Taïf mbaa Touba mbaa Dakar mbaa nu fekkale fii Kaolack mbaa nga jóge sax ceene boo mbaa fenn fu mën a doon ci réew mi macha allah déplacement yi yëg nañ ko rafet na yal na nu ci yàlla gën a xiir te saxal na ci barakati Cheikhul Khadim. ñu ngi nuyu Baye Fall mi nga xam ne moom lañ fekk si tey moo aaye tuur bi yendoo famille Massamba Walo bi yëpp ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay jaare. ñu ngi nuyu sëñ Ibra mi ñu bokkal jotaay bi muy kilifa gi nga xam ne moom lañ fi fekk si fii ci Kaolack di nuyu kilifaam Serigne Modou Lo waaye di nuyu Serigne Fallou Lo macha allah bàyyiwuñu kenn. ñu ngi nuyu Adja Ndiaye mii fi toogoon léegi moom tamit ci kilifa yi la ñu ngi koy beral am nuyoom. ñu ngi nuyu Serigne Dame Fatma Lo mi nga xam ne moo jiite famille Massamba Walo bi di ko ñaanal tawfeex ak taysiir li nga xam ne moom la yéene ci famille Massamba Walo bi mu def ko ni mu ko bëggee ba def ci leneen lu kawe njortam te bokk ak mboolem ñi mu àndal famille Massamba Walo bi. ñu ngi nuyu Serigne Ibrahima mi topp ci moom di vice président di tey mu taxaw fi taxawaayam taxawaale fi daam macha allah te mate ko lool. ñu ngi nuyu soxna Mbëggee ak soxna Fadlo mii ma feggool. ñu ngi nuyu Serigne Moustapha Lo mi macha allah bàyyi laat kaddu gi ni nga ko joxee am na solo, am na ak fatxu, am na yar ak teggin, am na ak yaatal macha allah. yal na yàlla yokk sa xam-xam dëgër sa taxawaay te mottali sa yéene. loolu dafay lu am solo ndax famille Massamba Walo la ñu wax. famille nag balaa dara di xew nañu fexe xam ñooy ñan waaye nañu xam tamit lan moo leen war ci biir famille bi. kenn ku nekk la nga ca doon nga garder ko te fexe ba fépp foo dem rek
nga bañ a jàpp ne yow kese la waaye nga xam ne dangaa bokk ci famille Masamba Lo, famille Mame Manar Lo muy famille boo xam ne famille la bu respecteuse, famille bu am wàccuwaay, famille boo xam ne ci ngor rek lañ mas a nekk ak diine akub taalibe. kon fépp foo nekk rek sant Lo te bokk ci Lo ma seer ak Manar war ngay bàyyi xel loolu ba nga xam ne diiraa ngay nekk ca jataay ba di nga fa nekk ak personnalité, di nga fa nekk ak fulla ak fayda ba bu la fa sa mbokk fekkee doo rus soo fa jógee bu ñëwee tamit buñ ko ne jaaroon nga fi du rus te buñ la nattee ci moom dañuy gis ne ku am wàccuwaay moo fi jóge mbokkam a nekk nii. kon ci nattuwaay bu kawee lañ ko war a natt ndax loolu mooy famille. kenn ku nekk da ngay fexe rek jël sa famille muy sa identité nga fexe ba famille bi am personnalité te personnalité boobee yow dafa am loo ci war a liggéey ndax yàlla moom nit rek la wax inna xalaqnaakum min zakrin wa unsa wa ja'alnaahum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda allahi atqaakum inna allaha alimul qadir. ñëpp a yem kenn gënul kenn kon jikko ak jëf ci la ñuy nawe nit te Sëñ Tuubaa da wax ne fa xadru kulli amrikin fa xadru kulli amrihim maa kaana yuhsinuhu. nit ku nekk sa jëf mooy sa mbir ca lañ ngay atte. kon ku ñàkk fayda la tax nga ñàkk fayda la tax ñu ñàkkal la fayda du sa famille du ci lenn ci yow la. kon kenn ku nekk loolu war na ko bàyyi xel rawatil nag ku bokk ci famille Lo ma seer ak Manar. ñuy ñaanal sunu mag ju baax ja Serigne Ibrahima Lo moom mi nga xam ne moo taxawaloon lii bi mu koy taxawal nag daf ko taxawaloon ci xam ne famille boo fi gis mu am wàccuwaay ñi nga xam ne ñoo bokk famille ba ñoo góorgóorlu ca famille ba famille ba am wàccuwaay waaye ñëpp a yem. mu daan wax ne sunu borom day ba mu defee ay nit la wàccoo ak ñun ndax wala xadd karam naa la wax waaye wala xadd karam naa bànni aadama la wax waaye waxul bànni séeréer wala tukulóor wala joola wala bànni wenn askan ci askan yi am ci réew mi. kon yàlla nit la wax ne li ma bind lépp tamit nit laa ci gën a teral te sax li ma ko terale faf mooy lépp rek mooy li ci géej gi ak li ci biti géej gi wala xadd karram naa bani aadama waaye wa amalna fil barri wal bahri wa rasaqna min at-tayyibaati wa faddalnaam ala kasiran mimman xalaqnaa tafdilan. sunu borom bu la boolee ci loolu yow amatoo lenn looy jooy ci sa bopp. sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam bokkul ci yenn askan ci askan yi nekk Sénégal du géer du lawbe du géwël du ràbb du tëgg bokkul ci yenn askan ci wii nga xam ne dafa am ci askan yi am Sénégal. moom daal mooy Muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam di ibnu Abdullahi ak Aminata bokk ci giiru Qurays gëne ñëpp jikko wa innaka la ala xoliqin azim point. Sëñ Tuubaa bind na bindam yi li ñuy bari bari amul fenn fu mu la yaxa ne les yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wii askan la bokk ci askan yi. te bi mu waxee ne ci Quraysh la bokk wax ay maamam ne bu eggee ca Adnaan doy na fa la yem nee na li ma ko nawee te toppee ko ci ginnaawam mooy jikko ak jëf di ndawal sunu borom subhaanahu wa taala. sunu borom wax ne yow de su fekkente ne dangaa bëgg mu bëgg la te yërëm la jéggal la say bakkaar na nga topp ci rasulullah. qualité yooyu la Sëñ Tuubaa bëgg rasulullah yooyu la ko tagge
waaye amul fenn fu mu ko yaxal di ko tudd di ko boole ci wenn askan kon askan moom ay métier rek la sunu maam nag Manar Lo bokkoon ci askanu rab di métier mu noble moo xam ne société bi daf ko soxla mu nekkoon nitu diine di ko am jom yàlla boole woon ko ak maam Demba Njare maam Demba nekkoon tamit nitu yàlla koo xam ne diine rek moo ko yitteel jàng alxuraan ak jàngale ko lépp lu di ceddo mu gàddaay ko wan ko ginnaaw ci loolu ci la ñu dem ba jigéenu maam Demba Njare ñu sàcc ko jàpp ko jaam muy Njare nag ak maam Demba dañoo bokk benn baay te bokk ñu ndey maanaam wujju yaayam moo ko jur mu toll ci fukki at ak benn ñu sàcc ko maam Demba demoon noori ànd ak ay dongoom bi mu ñibbisee nawet bi bëgg a commencé mu ñëw toog xale yépp nuyu ko waa kër gi yépp nuyu ko waaye mu xool gis ci maam Njare mu ne man de ñépp nuyu si nañ ba gis naa ñépp ba mu des Njare ana Njare ñu ne ko nag dañu ko doon bañ a wax rek di yàq sa aw yoon waaye Njare ba mu fi jógee yàggul dara ci lañ ko sàcc jàpp ko jaam kenn xamul fu mu nekk mu ne kon de sama yoon moom matagul damay daal di jógaat dem seeti Njare ba fu ma ko gisee mbaa ma gàddaay dootuma dellu si jamono yooyu jamono yi ëpp doole nit ki jàpp ko jaam la wala am alal jënd nit ki def ko jaam la di ko liggéeyloo bi ñu waxee loolu ci la daal di préparer voyage am daal di jóg ca la ànd ak sunu maam Manar Lo ca Jolof ñoom ay jolof lañ maam Demba moomu noonu Abu Darda rek ko jur astaghfirullah maam Demba ku ñuy wax Papa Buri Demba ko jur Papa Buri Demba Njaaja Njaay Abu Dardar def fi ñëw di am naar doxee Arabie Saoudite ba ñëw fii bi mu ñëwee ñu may ko benn soxna tukkulóor bu tudd Fatoumata Sall ak Abu Dardar ñoo jur Njaaja Njaay mooy Papa Buri Demba moo jur maam Demba kon loolu liñ ci bëgg a wax maam Demba mënoon na nekk buur ndax jamono yooyu fale buur xew na titre la personnalité la waaye maam Demba dafa waxoon ne moom lu dul alquran ak diine ak ngor du ci dox ci loolu nag la àndee sunu maam Naar Lo ñu gàddaay ci circonstance yooyu ba ñëw fii ci Kajoor bi ñu ñëwee ba egg si Kajoor fekk fi booba buur yi ak dammeel yi lu wax nañ ne mu ngi fi fekk dat bi nga xamante ne ak sabab bi tax maam Manar Lo ñëw fii tey ba tax ñuy def bés bu réy nii di kenn ci sëti maam Manar Lo yi di maam Masamba Lo loolu li ñu leen wax pour ngeen xam ci dara parce que c'est très important donc maam Manar ak maam Demba bi ñu ñëwee ba Kajoor dañu fi fekk benn buur bu ñuy wax Masamba Takko dañu wax ne nag nguuru ko dammeeli Kajoor yi mi ngi commencé Allah